xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal rek ngeen mën ca jot. xibaar yi la ca gën a fes ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop daal dinañu koy teg loxo foofee ca gendarmerie bu Hann la ko waral nag du leen lu dul ginnaaw bi nga xam ne nag doon nañuy def ab contrôle ci oto ba nga xam ne nag moom moo ko daal di yor fekkuñu ko mu yor li nga xam ne moom moo di permis waaye itam ak li nga xam ne moom moo di assurance ba tax na daal jamono ji ña nga ko téye ca gendarmerie bu Hann loolee nag nekk mbir mu doy waar moo xam ne nag daal dinay dal ci kaw musicien sénégalais bii di nga xam ne moom moo di Sidi Diop nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal ci musique yi nga xam ne nag mi ngi koy daal di def ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañuy def contrôle ci otom ba mu yor fekk amul li nga xam ne nag moom moo di permis waaye itam ak li nga xam ne moom moo di assurance waral nag ña nga ko téye ca gendarmerie bu Hann.